wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaam. ñoo ngi am mbégte bu baax di sant Sëñ Tuubaa bu baax ci jataay bi ak ni mu demee yëpp kàddu yi yu gàtt lay doon ndax guddi na te xam naa ne Sëriñ Mbàkke mi li mu wax doy na sëkk. ñuy jàngati xasida yëpp teg ko ci loxol Cheikh Diop Mbaye bi ndax wax dëgg yàlla man ñi ngi bokk a bokk jataay sam njàng nag neexoon na ma waaye fi ne teg naa njàng ma fële jikko ji laa jàpp li tax lii jàngkat yëpp war koo jàng xam nga ma bis ni ki tey te amagoo ma woon te daanaa la déglu itam njaga seen mii ci sama gannaaw nga xam ne lu mu am yàpp ko gënal nga xam ne ma mooy wut lu ko naqari sax bu ma gisee ci réseaux sociaux yi say jàng dama koy télécharge envoyé waat ko ne ko kii xamul dara bu ko defee ngir wut ci moom lu ko naqari kon loolu ñi ngi koy sante waaye ñu ngi koy gërëm bu baax ndax dafa am lu yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko day man day maa ngi lay encouragé ci li nga nekk mu ne ko loolu mooy loolu mu ne ko lewet gi nga lewet ci sa biir ñiñ la dénk ku la xool ba ne la jàkk mu ne la bëgg naa la desee la tura dara kooku sa bopp rek nga ko mën a jox wàccoog moom def naan Sëñ Ibrahima jox nga ko sa bopp mu teg ca nag jëf ji li ma ci gën a neex mooy Sëñ Ibrahima mais dama koo yéene man dama koo yéene ni ko Sëñ Njaga mi waxee bu fekkonte ne suba ci 8h la joxe rendez-vous damay toog bu suba ci 8h ndax jaral na ma ko ñaan nañ Sëñ Tuubaa itam nag mu dimbali ñu ci moom bu baax a baax a baax ci lépp di wax ne jàngkati xasida yépp boo yëkkatee sa loxo ne dara ñoruma lu dul Sëriñ Tuubaa amatoo jot ci bu dee dëgg laa wax nag amatoo jot li tax amatoo jot mooy yaa tànn ànd ak Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa mësta am jot ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu demee ba ne muhammadun siinatu dunya wala satuha jooju ku ëbbagul foofu Sëriñ Tuubaa jàppal ne doxagoo alla àdduna bu fekkoon dara neex na fi wala muy rafet Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam murid yu bëri nag juum nañ la leen juumloo mooy dañ naan bëreet ne sëñ bi dann sëñ bi ba mu ne bëreet ne yàlla dann yàlla ne ko Yonent baa nga nele mu xam ne teggi na gën lépp mu jaare ci moom jëm si ci yàlla lu mu bëggoon am na ko ku fàtte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dann Sëriñ Tuubaa loo ko defal du ko saf ñu góorgóorlu bu baax nag ci liggéey bu baax ndax liggéey képp la nit mën a am la mën a def gore jamono tas na yàqu na te lépp ñàkk liggéey ko sabab nit ñaa ngi dóor mu dal nga sol sa mu rafet mel na nga war a mel ay boo màggatee ba tëdd sa loxoom ndeyjoor da nga xam ne da nga doon dóor te loolu lépp ñàkk liggéey Sëriñ Tuubaa ci boppam moo waxal boppam ni boo gisee mission lépp mu defe ko bawal ñaari jikko lañ amee muy bëgg lu baax ak tàyyeel te duñu ànd kon ñu góorgóorlu ci liggéey si Ibrahima maa ngi lay sant bu baax di la gërëm gis nañ jëf ji ak teraanga ji waaye gëm nañ ni Sëriñ Tuubaa danañu dimbali ci yow loolu gëm nañ ko moom ñu ngi ñaan yàlla nag nit ñi fekk ñu ci yow len nag laay wax fii ñi nga xam ne ñooy mbokki Tëngéej defe naa ne wax naa la ko sama nekk te dinaa la ko waxaat fii muy nga gëm ni ambassadeur Sëriñ Tuubaa nga ak foo mën a nekk man bés bi loolu rek laa ci yëg ñu dëkk Tëngéej ñëpp nañ gëm ni sëñ Ibrahima Gueye mii kuñ mën a wute ci moom Sëriñ Tuubaa la ndax ci lay xëy ci lay gont amul leneen kon warees na ko mën a jàppale ci loolu noonu la ca toppaat muy jànkati xasida yi ni mu leen def koo ci fay borom tant bi danga fi toog